أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokk ak jaajëfal boolem mbokk yi ni bàyyi xel mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne tojtal la maanaam tojal la muy secret boo xam ne ayatu kursi la waaye muy secret bu yéeme xam naa boo seetaan vidéo ba mu jeex tey dinañ indi ci ayatu kursi ñaari secret incha allahu rabbi waaye bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi nga xam ne yaa nga bëgg ku la seetal wala nga bëgg ku la defal listixaar moo xam nga nekk Sénégal wala Gambie wala nga nekk foo man di nekk boo ñu contacté ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi dina la defal listixaar ku leer nañ ñi incha allah. yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw tey topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné go ci seen bi nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax seen bi ay vidéo njëriñ kese lañ ciy dugal incha allah rabbi mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi disponible na jamono bii ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter kon mbokk yi secret bi ñu leen indil tey muy ayatul kursi bu fekkee ne da nga am loo xam ne daf la jaaxal ci sa jëmm loo xam ne xamoo ko woon te xamoo lan la jërul ngay dem ci benn sëriñ fexeel ba def lii incha allah nii ñu koy wax boo ko defee rek suñ borom dina la ci defal tawfeex bu baax na nga bind ayatu kursi juróom-ñaari yoon muy 7 fois boo noppee nga wut juróom-ñaari banti ngeer juróom-ñaari banti xay juróom-ñaari bant du góor ñuy jaay garab yi wala fi xam nañ ko nga wut ndoxum géej ndoxum teen ak ndoxum taw nga boole lii boo ko defee nii ñu ko waxee nii ni nga jéem a fexe ba def ko xàmbu di ci sangu njëkk nga ci sangu nag dee ci naan nga xool lépp loo xamante ni du la jaaxaloon na ci sa jëmm dafay den day leer nañ ci sa bopp képp koo xam ne da ngay dugg ci béréb boo xam ne jàpp nga ne da nga faa ragal wala lor da nga jéem a fexe ba gëmm nga tare ayatu kursi loolu day mbokk yi waxumal dara waaye boo gëmmoon ni tare ayatu kursi képp ku lay jéem a liggéey du la jàpp ak ku mën di doon nag muy lu yéeme lool secret ayatu kursi waaye secret bii ma leen wax képp koo xam ne am nga lu la jaaxal ci sa jëmm bu baax na nga jéem a fexe ba def ko secret bu ama am solo la secret la boo xam ne képp koo xam ne def nga ko di sa yaram dina setaay boo xam ne yow sa jëmm dina la yéem kon xam naa lii mooy secret bi neen indi loon di la wax ne yow mi seetaan boo abonné gul nga abonné te partage vidéo bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf